loolu mooy insécurité. Insécurité bi nag am na ndaje mu ci am bëkk démb yàlla na yàlla dogal lañ ca wax lépp sotti. mooy ci nekkal gouvernement bi ci ndaam ñu koy wax sous-préfet moo ko jiite yàlla na ko yàlla defal ndam waaye li ci tey am xel mooy fu mel ne Ndakaaru sous-préfet yaakaar naa préfet moo ko yilif Ndakaaru am na ñeenti préfet te benn dëkk la benn dëkk bu am ñeenti préfet yu yilif sous-préfet. caserne yépp mboolem takk der boo gis ci Sénégal kilifam ma nga Ndakaaru takk der boo gis ci Sénégal rek takk der sax Baay Faal la ko moomoon ak murit bi laxasaayu waaye dañ koy àbb jëfandikoo ko foofu ñoom ñëpp foo ko mën a gis ci Sénégal rek kilifam Ndakaaru la nekk ak kàngamam ndax indi fi takk der yi du jeex mooy tax Tuubaa am sécurité te ñoom ñëpp ñuy jóge Ndakaaru ak la ko wër te Ndakaaru bi du set ñu ne nangu nañ alali diw wala rey nañ ko ndax loolu mën na koo régler mënu ko régler ndax takk der yoo xam ne fetal gi ñuy yor ñi wuñ ci